mbokk yi ñoo ngi leen di nuyooti bu baax a baax rafetlu ti ànd beeg Ahibahil Khadim TV ba tey ñoo ngi ak yéen ci Daaru Ñaaxeen ngan gi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim ibnu Serigne Mohamed Mbacké moo koy amal ak waa Ñaaxeen ñu ñëw nag taxaw fii barab bi nga xam ne fii la ñu doon defaree bernde yi nga xam ne moo jëm ci wàllum ndékki yi mu nekk bernde yu am solo yoo xam ne sama caméraman Serigne Cheikh Gueye macha allah gis na ci boppam soxna Astou Lo moom la ñu taxawal mu nekk bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon taxawu mbir mi soxna Astou dañ lay jox rek nga leeral Ahibahil Khadim TV bernde yu macha allah yu am solo yi naka ngeen ko waajalee ak taxawaay yi naka la demee. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu suñu soppe suñu xarit Cheikh Moustapha Mohamed di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko fi ba lépp lu naa la liggéeyal maamam yu sell ya mu defee ko ni mu ko bëggee mu ànd kook ñun di ñaan rek nag bis bii yal na ko def téeméeri at ak fanweer ñu ànd ko ak moom ndax kontaan nañ trop ci bis bi lu nu man ak lu nu mënul lépp dañ koy boole def ko ci bis bii ndax li gën a neex ci ab taalibe mooy sëb sëriñ jàppal la bisu boppam xamal na ne la da ngeen a war a jël ay oto kat ñëw di ma ziyaare waaye toog leen ma fekk si leen kan xam nga ne lii lu ko dàq amul kon nag lépp li nga xam ne mën nañ ko rek fas nañ ko ci yéene def te yéene ko lool nag Mbàkke yaaram ndax fii nii nga xam ne si ne kat moom lañ toog di ko fi berneel nii di ko fi joxe ay ndékkeem nii dëkk bii kat day dëkk boo xam ne si ne dëkk bu am solo la ndax Daaru Ñaaxeen gii kuy xool ci histoire murit da nga ko fi fekk ndax dëkk bii di kër gi fii la Cheikh Moustapha bàyyeekoo woon yëg ne sëriñ bu mag bi wàcc na liggéey mu jóge fii jëm njaareem jël ko yónni ci jumaa ju sell ji kon nag sëñ Modou Moustapha moom sunu mooy sunu tippoo daal maanaam kon nag la woon ca Moustapha moomee moo nekk ci mii kontaan nañ ci moom bég nañ ci moom wax dëgg yàlla berne yee tim nag gis nga ko nii macha allah ñu ngi nii ci suba ba léegi dañoo xëy rek di berneel doyul nag fii ba ñetti fan bu toogee ni ñu di ko defalee nii rek waaw wax dëgg yàlla dañoo kontaan nañ trop macha allah mi ngi nii daal dara jeexut te yàlla bu dara di jeex nag moom yàlla nañ koy màggal ay téeméeri at ak fanweer